Qu'est-ce que tu fais? Est-ce que c'est le phare?
Wow. Ni de lañu mel lamiñ buñu joggé jox ñu dépense témèr ñu tek ci témèr ak juroom fukk ñu jox ñu jula ciép ñu tek ci ciulok libar dom ni yaay awma kayé yaay awma kilot yaay awma adwa ci ñu ma ci ñuna lepp ñuna wow ñoo leen di gënal dubay bu tabaski joxé nga xol ami dal yu bax nga dem jënd yaay jënd sabador yaay ñawlu budul won ñun ngeen torox yeena ñak jom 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 yeen ñi fatini sey ñaar la ku gor ki day japp fi ku jigen ki japp fi lolu moy sey lolu moy sey way tay tay mani ray ci yalla lañ ko seenu goor japp fi jigen japp fi lolu bu gen ko da gen ni égalité amul kon bo bu lu gen japp ñu japp bu comme égalité amul bu lu gen japp ñu japp dañu yam même droit ci yépp nak gen japp salé buñu dugg ci égalité égalité bi xam nañu fu mu yam égalité bi xam nañu fu mu yam xam nañu fu mu yam égalité salé xam nga luma lay yëgal lu deñ ñu wax ñaan jigen ñi yare xaaliss bi dañu barkel parce que ñoko nango genné diko def fi mu wara dugg motax yalla dañu ko jox salé lañu waxante deug lañu waxante deug salé lañu waxante deug bima joté sama départ volontaire salé numu démé dama ñew jox la ci dina tok ma tok d'accord salé numu démé dama départ volontaire bi numu démé yow ani sa première partie li ko sama première partie salé touché wu ma fi première tranche départ volontaire ani mu yow joxuma la ci sa yaay ñewul ma jox ko ci sa mbokk yi ñewu ñu joggé ci gox bu nek nga ñew nga ni ma xam nañ ni jot nga départ volontaire teral leen ci salé numu démé déglu leen nak ma wax leen li ma am ci départ volontaire bi ñaari garam bu la ci am bu ci nek 150000 dama ko for ben ans dama ko for or 300000 dama ko for sama yaay ñaata la ci am 100000 francs ak ay 5000 ki 2500 3000 francs lolé ci ay million yi mo ñatt jom yaay ñatt jom awal hey degluma wolof ñaay lu mu leb rek deug la sali wolof ñaay ah lu mu leb deug la neena jigen neena jigen bokay defal ya fi gëna ba mais bes boko baye defal mu soko defal dara da ngeen am lu ngeen defal fenn lu ngeen am ku ngeen defal kenn yeen ah ngeen defal kenn ko xamni yow wosi nga bama dess ñetti fan amul deureum ah lu mu am yobbu ko ci PMI ba mi ngi ne PMI ka ma tay man xamna menna je comprends tout yow sa yuma jué PMU ben fas mo may téré gagné fas mo bu yow la fas ci sax dañ lay daw ya ñak ñom waye man bu sobé yalla insha allah bi dina ngenté lo xamné sénégal yépp dinañ ko soow ndax yow da nga ñak jom tekki wu lo dara ngay lambar ak sa lam mi rew wi goor gu ñak jom gi xam nga lay yëgal xam nga luma lay yëgal lam lañuy mo xam nga luma lay yëgal yéna mëna wax deglu mo wax la mani ala xam nga luma lay yëgal dañuy wax ni jigen bu tolo fi su mere mere bi day yor sama yor ci mere tan dama lay soné légui man da nga na monté yow mani dimbalima su mere doon ray dna sama taw bu jigen balé ma ngénté sama bop bi tam ma fassiyene ngénté sama bop on nga xamné mere bu doon ray dna ñak jom sali xam nga la xol man tuba yam gis nga yambar rek d'accord mais kon bi dañ ma xam sali kon bi dañ ma xam kon bi dañ ma xam bu ma fi may rir xam nañ man dama lay soné légui ni da lañu mel lamiñ dong lañuy motaliko dara nak amuñu ko ndariñ takku ñu andi ci kër jël lepp saf ñu ko ñun ñoy daw gudd ñoy daw beccëk doom ñun la boole nak ak seeni waaj bu kër fu ñu albeetu ku ñew nga téral leen boole suñu yaakar ñep billahi ñoy kassara sa yu légué metti ñoo son ñoo dé bas naan ci genn bakay man di gatch fu ma koy waxé man li nu ma koy def non ñetti fa na dess ci ngeenté ni man wo Mam Yalla dimbalima Mam Yalla fuma jaxlé fëgg ci sa buntu bi rek yu ubbi ma Mam Yalla man yow la yaakar ba fu ñu jëm gi gacce dé sax moma ko gënal man yëg le Sénégal ba mu daj ak sama nawlé yi ak mbotay gu bës li ma dugg fi gacce ma Yo, lady. I have to do my way. Wait.
Mali yow ya nakari bat ngani lay lay man dama waxon lay joy di mo joy la aja dinte yow ya ma sabote dama way man xolal xoyalal ne nan nak sa bat bi nakari na lol lay gis nga man li momay bolé yow ya amal ma ses ma to wala yow ya ma yobale ci wax ki mo nakari bat yow ne ki bo way kat ñu ko yeglé kat ci fentu bu bes la nek ni de mo ngani ma wallahi lay aja dinte nena ma nakari baat man de man xawma numay def ah xana ma baye woy ni rek wa yow sa li nga def ma ngi fi di la mel wa yow li ngay lam lumu ba du dedet wallahi lal yi may lal jitta ngi bi dama defoni sax seru ngenteli la ah mo jow ya meuna saboter nak aja yow ni rek nga mel yow sa li mba mere wuloma xam nga ni mere na la dina la mere yow bama duggé nek ba gene nek ba legi gisuma la deguma la yow bul ma der suma la waxe sama bop do ma mere laaj ma fu mané won ci école xalé yi ay ñun parents d'élèves fi ñu jëm ah baxna ndax ñun fu ñu jëm xam té kat xalé jangatu ñu dara ah aja bi nga ñëmé ko wax man sama doomu yaay ji ah nday ami wallahi aja dafa wara def entrée en 6ème ren way gis na sen composition xam nga ñaat la moyenne ah 2 yow té salimata sellu nga dara xali dal kenn dutul redoubléti da ngay passé di passé waye CM2 kenn du ko passé bo yegg CM2 ñu da ah nu ñuy def xamu ñu da kay non non nu ñuy def yaay nay way jang ah yow nak nga ñame ko wax ñi dal seen wax sax ku ko bëgg wax sax do fi joggé ah mu ngok doy na waali waaw yow la set ci dé way set ci nga sa xarit nak yotum ngay jaata waaw deet mbir mi nu muy démé ah yotum aja no bëgg mu démé ko nak ngenté li motax ma ñew dé ah ba yow paré nga sa lepp yalla bu paré di gañ aja fi mu nek ni sama lepp soti nañ wa eh sa salon bi salon bi ñew na salon ba dal canapé ba mo ca dessone eh deg buma téré lolu eh dudu néna suba wala tay ci ngon wala suba wu soti nga ñew suba la ngeen tali de do do na ñew ah mo yow aja lu koy def ni aja bintu da tay aja bintu ko la nam rek daaji sali salimata de nop amul kubeer lu xew te man dama dekk ci dekk bi di deg di gis ma jam ah man kat dafa am kuma ni salimata nga keureum amul dara wala kaade bu bu gade jeuker je defal lu ko dara ba yaakar na ni sax du ngenté man ni man nak salimata nu mu meuna nek ay astaghfirullah kula wax lolu aja binte amul ah man paré na sama lepp fa ayo tamit xam nga ni ko gatch nak duma la ko tek ak mbotay gi nga ma duggal ni ah yow xam nga ni yow dal aji binte dal ya bari font lolou bu amone ma wax lako mu jël aji binte mi dal deug deug bul deglo ci ñooñu nak njaay jaata wa kon sale ma ngi ñew delu ko aja itam bul dem kay jël ma man kay set ci wama ay yow la doon set ci kat waye ko gannaaw lolou ma indi won ci lepp leer dama am sax yobal yow dem bay ma rek ma dem deure billahi aja togal nak yow gis nga sale da nga bëggo waxtaan ak dama la namon togal billahi aja binte da sali dal sali way yow lemal sa yi nak aja binte naam aja ca deug maké waruñu amna bonté ah aja yow sama doomu ndey nga ah waaw dama man jaral na la nga sol sa dal yi ñew ba ci sama neeg bi waruma la neub a dedet aja ca deug aja dit salimata nak yow sali yow da nga gawa joy xolal gis nga man munuma gis koy joy aja bu joy aja bu fak ci joy aja bu joy ko may defal yow tamit bu joy aja den man munuma gis koy joy dal nopi na aja sama xol dafa jeex aja xolal dudu barki demb la touche premier parti départ volontaire tay ji neena ma amul dara ba fi mu nek dara tege ko sama loxo ma ngi ni la day am nga ne li tamit du deug du yoon yow nga ni ma lan billahi man aja ma ngi ni li ma koy waxe mo wax ni nga ni premier lan premier parti départ volontaire bi tout ça ko yow salimata bayil nelo premier parti yow ñi jot sen deuxième parti ba def fi opération tabaski gisulu lo nga ni ma ñepp jot nañ sen xaliss la wax mom fu mu duggal xalissam ah mom neena jotagul deuxième parti premier rek lañ ko jox de seddelé nako sama ñom yaay sama ñom yow deglu ma wax la gis nga goor ñi waru ñu leen di gëm sa yu nek dañuy nax naan suñu xel waro dofati nak kenn nelawatul ben jigen nelawatul aja deug la gis nga ni lañuy def bu ñu joggé naan di amuñu ñuy reey suñu bop di daw di mira suñu bop ba suñu jël jox ñu magal yow mbaadu da ko také ñaarel aja ma wax la
da nga fiir nak yi way itam fiir yow da nga fi torop tekat buñu tek xalé bu tuuti lañuy tek wow ay salim ma da dimbele ma yow xola yow mi nga fiiré aja fiiruma sama xol dama jé massa waye dama xamni man xaliss bi dama xamul fuma ko dogal di ah man di aja yow dimbele ma man da yow la ci yaaka yow xolam ñi dal nañ bayi seen wax gis nga goor ñi ku len top tardé na ñom ah li te doyna war waaw aja nga ni gën la deuxième partie départ volontaire billahi bu ñëwé fi hein yow dedet bu ko def dara billahi billahi bu ko def dara bayi ko rek yow bayi ko lool moy suñu galay ci xolal enveloppe bi 400 000 francs ci biir ngani aja bama déggé wax ji lani de sama doomu ndey duma ko bayyi muku muku non 400 000 francs ci biir ligënté li ngi ci ligënté défar sa affaire bula kenn rétat sali ma ngi ñëw dem ay adja bintu ma ngi ñëw dem dégg ay adja wa kay sali wax ndjay jeng way adja allah dét bala ngeen di tacc def len ndak way yow man wanéwuma man di adja bintu xawma numa koy fayé dugg avion wacc sonu bu bëgg dé liggéey sama xaaliss bi man ki mo ba salima tam mi nga xamné amul dara han may jël sama 400 000 dik xaar xam yow salim salimata yow ki nu mu tudd ci way ndey joxane yak da ngenteli ma yow mani aja dal na sa xel dal gis nga fi mu nek région yeb wër na ko ñepp wax nga len ndey mbay ngani ma soda fal ma jojo fatal ah ngendale maaw dina fi ndale la la bëggono wax ngendale maaw dinañu xadijuuf dinañu ah sama xarit wa kon sali ah buñu ngenté ba ca ngor nga rek waaw nga ki ma li mala ki won rek ñu ki ka nonu aja ah aja dede ci tek rek yak waaw xam nga lo ci tek rek yak ko yow ci tere li nga ma commerçante rek sama commerçante xam nga dum aja naam buñu ngenté ba paré boy dem dañuy and waaw nga won ma yoon ba ñame nga lu metti hey man ki ma ngi ci sa gannaaw deb ku ñame lu metti mo fa dem ma rek dooma fa bari ma ngi dem waaw kay waaw kay nak ma yoon ne dal dina ñu ko set yep lay indi waaw kay yalla suñu borom jërëjëf yalla da neena sakku mako dul de way sak na ko dul torox ay te li kat teñ ba rek la añ ba jikkugul ma xam sama bop may ngenté ba fi la ngenté jexé waye dudu mo ñak jom goru légui duñu dara ciom xamul luma la yegal yusuf xamul luma la yegal man def na li ci war tak na suuf tak na ben gel way ben vient de naître way hey dudu way dudu defal ndank duma def andal ak sa sago lutax bayu renu ji ak tel ji yow ki kuko takalul ñaarel dula mais dula technique mané sa jabar la jabar boko amé dang koy wax yu neex chérie mon amour ma douceur ah bay nek fi nak renu tel rajax yusuf seydé yusuf digeñ ñi nak nañuy sey nak affaire bi ñaar la chérie mon amour bi da fay wéssalo andalak sa sago on a dit digeñ non soxla wuñu machine dudu dead togal waw lan la dudu yusuf ba ci nga yangi ci bëre ci ba wuti ba way ndaw si dafa jaxal way dafa ma nek ci jëyew ci sama jëlë placé andal ak sa sago lan la affaire ngenteli la xam nga ni yow fi mu nek conjoncture bi dafa metti yusuf han ngenteli conjoncture bi la han ngent ken ngentetul legi han da nga ñew rek han ray sa xar tudd nit ñi lek ben baganu la après ko nek ñibi sa kër han mais dañuy ñew ci sa ngenté lek sa la lek sa jëb defal la yëp bu ñu ñibi na la merci c'était magnifique han merci mamani li yëp ce départ volontaire bi foko def ba ngenté lolu yëpp ay problème bi yusuf problème bi yëpp ngi nonu départ volontaire bi première tranche la jot bama joté première tranche bi mom ak yayam ak ay mbokam ñom ño lek première tranche bi légui ma ngi xal mais yusuf moma joté deuxième tranche bi jot mo joté deuxième tranche bi noy def ah mais dama ci liggéey ah liggéey ci bu baax dé lu ko may do jot troisième tranche waaw légui nak xam nga noy def wa duma ngenté di nga ngenté lutax way di nga ngenté parce que xamul tax ngenté ben sa mbokk yi nek Côte d'Ivoire sa mbokk yi nek Mauritanie gi
sembok yi nek Burkina Faso fas yo xoma faso ñoo ñep dañuy ñew benen bi sembok yi kawlax yi sembok yi Gambie ak sembok yi tingge yi dañuy ñew bu ko defé ñeneen yi itam ñi nga xamni yagna lekkuñu ciép miskeeni waw lekkuñu laax di nga ci am barké ndax dinañ fa tassé ñu am ci ñam ci astout nonu ndax sen yalla ki walen nga bin tiyaba xamoon na ni suma la way ding ma war ah way dag may war yousou way man dag may war lolou rafet la wax deug yalla xalat bu rafet la han wante jamono bi yousou metti na lolou fu mu joge mais lima len di jox fuma koy jele way mani yalla amna lepp yalla amna lepp dina la bolé ak suma gaño ñu lé ñan ci mbari tiflé ce jaay ko taxar bobu dafa demone Mauritanie way na delu su ci fan yi deg na sax yef yaangi beug dox inshallah waaw waaw boy wa defé amna fofu bo démé fi ci teung geej bo fofu la wétu ci sa ndijor non ci daral bi waaw amna fa xar yo xamni amna fa xar yo xamni ñi dañoo def ni ñi def ni amna fa ay ku yu re et puis nak bi tabaski bi jexé ñi jaayul won seeni xar yépp xar yaangi nek fi yek nanu re rek am ben waaw Youssou xam nga la bëgg Youssou ben kuy bu ngand bu 6000 la bëgg quoi ben kuy bu ngand mané yow nak dinañ la ñori dé way dédd yow tam Youssou mané ndjaye nit dinañ la ñori dé xam nga lay def xam nga lan la xam nga jigen ñi xar bi nu mu man ci tollu ne be jëni def di rek wax nga deug waye nak xolal da ngay wut as tout nak ma bolel la ci man itam te bul fatte nak sama boru dawati jeeg ba ak bu daw ba nga bolé ko 4000 yek yoyu ma tek 4000 wala 2000 nga jënd xar waw yusu nañ def nonu wa kon nak nañ def nonu dimbali ma ci lolu way yow sax yow ana sali sali ndax mu ngi ci biir da fay tongu mu ngi ci biir han mu ngi ci biir da fay tongu sali sali mo sali naam sali may ma tuti ndox way ma toyel fi sa potox gi ndax sa waji wax lo na ma bama son han mo yusu ey way desan yusu kañ nga ñew jeng ak kay way yu na sank way yu na sank na nga def dañ na la gis ana nen ne tuti mi ngi ci biir ey way ndeysan ey way ndeysan way yusu way ray ndeysan wax lo na ma fi mu nek ba miir nanal ba man bi ndjay ah ndox mi neex na mbaadu ndoxum sayan de ndoxum robinet la ay way way man nga def way man bëggoon naa fi ñëw waaw waaye suma doom joojulee ah bi lay une xale bu tuuti bi lay téema rek kan la petit gune way petit gune mu ngoog moom gis nga lu ko daal dafa sipiru di wakuti comme bolo yu ndaw yooyu man xamu lu ko dal piti daa bari ci dëkk bi waga jëndina ordonnance ba tay mënuma ci dara déglul nag ma wax la ci garab boo xam ne sama yaay ma ko dikkal gis nga loolu da ngay jënd ba dee gis nga say njàmpe yi ñuy jaaye naan njàmpe olof waaw ak saabu bii ñuy fóotee moom ngay jël boo xëyee suba bomb ba mu set nga màpp ba mu wow lay sa doomu taal ba mu nooy nepp bëddu ko ci ba mu weex pour su guddee nga def ko ñetti fan mu tàqal Youssou lolu man ma ko dikkel mais dafa iñan neena yaayam la gis nga xol man la yow way bayil yaayam man la eh gis nga xol dudu sali man sowena ngente bi na neex waw kaw dir yek poudre yek doomu tal yep dajé len mané ma aké deug ko digone dama koy jëkëm be tay dina prek tal tal rek ma yep wala yu ko def non na def ma kay ndjay wa kay jël ma sa na sa inshallah yusu waw yusu xam nga adina war nañu délo mbir yi ah kay gis nga ko ci barma ba doom je ñëwé ne ko dama bëgg tak jabar ko ci barma dafa ne ko waw ka ñu yoté mu daal di ñëw teg yoote bi yëkkati daal di teg ne ko jabar benn doom ji yëkkati ne ko goro mu yëkkati beneen ne ko lu tax mu teg beneen ne ko fayle baa tax bon nga xam ni goro ci sëy la bokk yaayi sali nag moom day yàq day yàq Youssou waay Doudou ma ni yow yaayi sali nga takk wala sali nga takk waa sali laa takk ah wante sali bu fayoon tey ku koy fayle yaayam bi koy digle li boo koy fayle soobaale ko rek soobaale waa Youssou yow bu ñu waxee nga may waar rek non waay na ma ci mbaarik waay na ma ci mbaarik rek na dem waa Youssou ñaataati la 6000 francs laa lay delloo bu ñu paree leboloon naa la daaw jéeg ak daawaataati jéeg ak daaw
way xagnu sun digënté yoyu ak bu ren bi dama ni la won buñu jubak Mauritanie ma délo lako juba bi amna juba bi la ko délo lek su duul ma wa kër ga way dama suma xalisté bul faté mbarik tiflé deng ma mani mbarik kay ci mom la jëm légui salaw way ma ngi ma délo dé okay way ma ngi délo dé ba fexé len yow loy paraj paraj ñi ñëwal tok comment sété nga yang may provoquer encore togal fi ci bang bi dama la soxla wa mani wa sali lo may wo di ngandal di funki di kini quoi dama bëgg nga tok ci liga mérito dama la soxla wa waxal li ngay wax waxal ma nglay deglu sigal nga xol ma lan la ma mëna xol tay nak dudu gis nga envelope bi ngay gis waaw 400 000 francs mo nek ci bi yow fa jël 400 000 francs ko mënul bawo lu yaq yow bul ci teru man neena la ci dekk bi la dekk wuyuma bu reuy la bul ci teru sama ligey yu ndaya yalla dama ni yalla buy def daf koy jaaral ci nit lay jaare ki mo ñak jom da nga xamul rek ki mo ñak jom da nga xamul waaw ci sa kaw ligey yu nday dama la ci bëgg yoni ba daral ba naka mu waxal ma nglay deglu dama bëgg nga dem daral ba waaw jëndal ma fa nak ak ñaari xar yu day ni nak waaw so fa joggé nga jaar marché utal ma jaar sama client ba jëlal ma fa ciép ak tamaté soble yépp dina la defal liste xam nga la so fa joggé nga jaar ki sama yaay mu téggil la nat ba ci sama koñ xam na namu koy def té bu fa yagg dama yagg xam nga la bëgg sali xam nga luma bëgg bu féké ni joxé nga 400 000 francs mën nañ jënd xar yu day ni nak bu la nexé wanté lér la la yëgël sa funki bék ngand lu bék ay affaire yak yoy dama nga yamalé ko ci mu wërë ni sa yaay duma fa jaar duma jaar ci sa yaay ah non duma jaar ci sa yaay way dudu dama nak sama dignité la partout dignité dudu xam nga lan la man fi mu nek dama amatul lu wax ta amo temps pour wax légi dal dama bëgg nga doxal ma sama service ni ma ko mëna té dudu ku mënul bawo lu yaq yawo comme yeen goor ñi mënul leen di ngenté dé leen biir di wasin ñun dinañu ngenté ak lo manti wax xaaliss ba ngi J'ai un peu oublié, c'est vrai, mais dès qu'on a encore tout dit, on m'appelle Fina.
Fina. Fina, oui. Mais yo, si tu veux, faut merci ça. Ouais, mais fonde que tu veux, Fina. Mangi de Mermouze. Quoi? Je crois qu'il y a première porte, deuxième porte. Deuxième porte, oui. Ah bon? Deuxième porte. Ouais, mais Fina, voilà, la femme bien à faire pour nous. Mais moi, je me le veux, quoi. De me le veux? Ouais, ouais, yeah. Mais ils ont un drôle de langage, ces petits Sénégalais. C'est comme un bon, c'est le langage. Il y a une guine à me léguer, aïe, de me le veux, et il me le veux. Américain. Bon, d'accord, on prendra un pot quelque part pour nous dire, oui. Mermoz, deuxième porte. Ah, quel numéro? 412. 412. Oui. Mais voilà, ça en faute, c'est ça. Mais il y en a qu'un goût de ça encore. Mbaï Bams. Mbaï Bams. Mais c'est joli, Mbaï Bams. Mais ce copain, il y en a qu'un goût de Diata. Ah, je crois que c'est de la Casamance. Wow. Ouais. Ok. Bon, merci. Mais ok, mais voilà, sans faute. Hein. D'accord. Mais n'allez pas rien. Bien d'accord. Mais voilà, pour on se reverra. Non, okay. I don't worry. Non. Ok. Next time. Mais next time, kind. Yes. $5,000 Et bien, je vais vous dire, je vais vous dire, United of America. Ousmane Diop, bayidul Diop. Koku da xana mo Ousmane Bounafa
deug la ndax man suma tafa ci baye baye mure deug la badjal ci doom ji tay abiss rafet bi ñu mel tuté ko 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 bu may moto badjal na ni na mango ji bi dëkk war na na kaw na mango ji do Thank you.
Thank you.
Salimata Bouldop. Moi. Yow xaliss bañu jot ko bu ya. Yow Adja. Waaw dit ana xaliss ba kon. Yow mi ngi ci man. Malou no mo def. Bi mo ndé chèque ba. Mané ko sama tank sa tank ba bank. Malou. Ma talal mu tekki sama loxo mo gisso changement bi fi am. Na ko ba dama jommi sax dit. Mané bo joggé na nga jaar feulé. Nga jël touti nak ci sa wal ki départ lo tete. Yow di lama la joxone. Yow bayiko. Thank you.
Saba. Moi, yow xana gusi len fuñ fuñ bama jëlé fé. Waaw lo xew loy fuñ fuñi. Man dama waru dé. Yow Salimata. Lay lay lilla. Salimata mi titre sama kanam nan ma départ volontaire ba deuxième partie ba te fi la ko fekk amul dara. Torox bané tot ma lebal ko sama 400 000 francs. Ah yow deglu xam nga luma téré. Waaw légui xaliss baangi sama poste bu xam nga laaj ma luma ko wax dama ko ni tégal sama xaliss fi ki sama loxo non la ko wax munima bu yef yef tassé xaliss baangi ci posatam dina ma jox yow def ngeen ni ki nit la posé yow dal lula dar rek baxna ci yow yow loléblé yow dart ji nga nekké boy tukki di yegg di wacc sa bagage nga diko ëmb di tak di yegg di wacc ba dajala sa xaliss dem nan yang koy lebal Salimata lula ci xir yow gaawé man la wax manila dula fay lay lay dula fay deureum la wax suma fayul mak mom ba médiateur de la république waxuma la médiateur de la république mais cour de la haie sax du tax mu fay la hein gis nga départ volontaire ba xam nga mu ko def vient de naître la tak xam nga lu vient de naître disket bo xamni bo basé bakkan ma mew ma di genn mom la tak fa la nek fa lay todd di gala yabé ñom daara mbay ñom soda mama di ko wër ñuy xalam di xaware manila du lo sey deureup ñu ni den way gis nga association des parieurs sénégalais xam nga moy lana deglu degluma association des parieurs xam nga lu mu doona ñuy dajalé sen xaliss di bokk di tek ci PMU buñu gagné seddo gis nga lola lepp la bolé dem ci disket ba vient de naître deureum la la dul fay da nga sopta wané kula leblé lo yow do xolal wax di dugga yow deglu xaar ah deet amna dara na adja bu may ci xass nak deglu damay dem yow deet sodo xam nga nuñu def ñewal nga dem ci Salima Tala wax teel ne ko adja bint neena nga jox ko xalissam demal mandé ba may mag yow banay gune lo ma sent ma def ko waye nak dama voyage sama yeguluma munu ma kas mo ci dugu de mo ci dugu moko de def ko way dara ala ha tous mo sojra ki fu mu joge fan yeb dama soj e xolal e yow moko di nelaw ma ba ciak yow daru deglu nak waxu ñu fi lenn lo xamni dal jarna nek liji man day yeguma sax li ngeen wax man de bu may yob yeguma li ngeen wax ma sax deg na li ngeen na leer te len nak ma len ko xamal da ngeen ma netti li la dedet may duma len netti waxu ñu dara dara nga nga sop yow yow det da nga sop bo dikke ci keur fekk fa nit mu nefa do ma laaj te deug deug nga dara law fekk mu joy mu la damay way wayul kat yeen de yeena dekk ah ñoma am ñu banu juddo marché banuy goré deglu nak ma wax la mu naan ma eh daro may ñewal nga dem andi lax bi nu may ndé lax bi lax bo xamni mof dugum ju motul ma lebi ko ñew diko de diko defar so mi nga xamni ci suba gi la ko wayal digënté 10 heures ak ma 9 heures ak 10 heures la wayal so wa eh dit laaj ko kay lay lay la comme na ba gis ani so mi wobe mbamul comprimé ah lay dafa ngeen so da da na ko wéta do am comprimé comprimé mu gis nga deng joju gis nga deng joju nga gis mu ni deng tatu soxla mi mbay ñun ñepp nga dem armenia ah dem ni ci defu ci dara defu ci defu ci lopp defu ci lopp ah ñaata sand ka bu ne fukki Chim.
dama xamul gis nga mag day tok place mag waye ñew ci biir nit ñi di yeddu mo tek bopam limu nekk man dekk na sama xolam billahi suma ubbe sama pochette bi ba xol xaliss bi ci nekk yeb tuñu fas yene ko yaq tay ji sama xol bi day jex tak mako liggey nak waye gis nga ñun jigen ni nak war nañu setat suñu bop nak ndax xam nga nak ci deug deug liggey fukki at ben bes ñew nga yaqate ko jaaduul nak de han jaaduul xam nga mom la doon wax aji sali samba kero nena ko gis ñun li ñu nekk dafa doy waar ndax dart ji ñu nekk ci avion yi de nga liggey fukki at dajale ba xaliss bi yam de nga yaqate ko ci benn bes de nga fukki jooni ñaar fukki seen ñeen fukki gram de nga seri mak lolu dafa jaadul waye na gis nga aji ñun ñi ko fi def rek ñoko mëna dindi kenn mënuñ ci di mel na ñu def waye gis nga ñoko mëna dindi ñu def xam nga nak bobu jaro ñu def man bobu waxtaan dama ci lu mëna bokk ndax ñun ci lañu dund eh xolal bu xagn nak gis nga waye ñun ñoo waram suñu fayday bokk sax da gis nga gëwel ñi dañuy nax rek xolal gis nga gëwel bi taxoon fi naan laax baak nangam ak nangam di mbaraan defé ni sama xaaliss bi dama ko ci mel laaj ma ñaata la ko may téméré deureum ñu lañu nak fu toy rek ñu tak man 250 la ko ya ko ci xol nak yeen xalé yi tay ma lebal len jamono yi twist yeen mag ñi tay ma fatali len jamono yi twist amono fi jamono jo xamne ciep bi dafa daan bari ñun buñu mossat añ besu ci dess dañ koy touri ñamu baam amono fi jamono jo xamne te bi dafa daan nil ñun ko ñu mo san añ ko suul di li ngi si dañ koy docce mi ko jamono ñu twist again tay ma fatali len twist again tay ma fatali len